père léegi ñu ñëw nag ci làmb ci actuellement nii ci xale yi ci décoru làmb parce que ñu bari nee nañ cosaan ak aada dafay bëgg a raaf ci làmb ci xale yi kan yan xale nga ci mën a citer ñaar ñett ba ñeent ñoo xamante ni bu ñu dugg see ci làmb rek nga gis mbëru démb bu dugg si ci làmb. waaw mbëru démb mu am ci làmb na nga tuus na mbéy gi daan tuusee wala na tubaab joon dem si yàlla ak dugg gi dañ daan décor rek yooyu dafa raar ci làmb amatu ci parce que dañoo ñëw indi benn xam nga dafa am Tyson maa ngi koy nuyu de passage suma doom jooju xale bu baax bu am personnalité nit ku baax la waaw ku am personnalité la dafa ñëw indi lugam yàlla def ca barke seccu séeréer boobu muy fecc nanu yàgg na fi ca suñuy maam yi maamaat ba nëgë ni njuug séeréer ko moom fekkoon na jamono yi tudd ba kasaar boobu ñun ay xale lañu waaye di ko seetaan mu mënoon ko lool yàlla na ko yàlla yërëm ay tiisa fa coor ay Thiel Birama mu ngi fi yàlla na ko yàlla yokk wér dégg nga ak ñooñu booba temps loolu moo xewoon mais njuug bi kii andi nag fecc bi armam bi ci kii andi Tyson andi moo ñëw changé lépp léegi fii mu ne xàmmeetoo waalo bi xàmmeetoo jool bool bi xàmmeetoo séeréer bi xàmmeetoo lébu bi xam nga ne mbërum lébu su ñëwee ngay lébu ku mel ni rëg-rëg maa ngi koy nuyu mu xëy lëkkoob sér dégg nga lëkkoob sér daal takk fi teg waaw te dëkk caaree géej di sëtu bëgguma kan ak Moodu kan di doom ci papa kan ak Omar kan mi ñu ko tuddee waaye kooku kay xam nga ne dafa ñu war a ñëw dëkkal cosaanu lébu ga ca caaree géej la réeroon ci maama mu ndiwaat ko te du tee mu ànd ak séeréer waaye bu ñëwee daal di lëkkaay yu def noonu anamu dàq fecc njóog ñëpp mosoo gis tey mu daal gaal dem na géej mu def feccam lébu mos nga ko gis man de mosuma ko gis kooku deful loolu dégg nga Gris Bordeaux xëy na làmb dab na ko moom it dugg na ci mais gis nga yow it li muy fecc moom sax dina tuusu faas bi waaw ak taj taj boobu commencé kenn kooku nag moom war nañ ma jox droit d'auteur kooku moo doon sama pooj la woon waaw tam kooku koy làmb ji kuñ ko mos a dóor rek ñu ne man la waaw kooku koy maa ko man yéen da ngeen di xale rek waaye boo laajee ñi seetaan xam ne ni kooku maa ko daan yëngu waaw dégg gis naa ñoom papa Sow ak ñoo ñëpp di ko dóor léegi waaye nag noonu la waaye dama la xamal ne lu gi amoon moom dootul am léegi ñëpp ku tëggul parce que tëggum séeréer mi dafa neex ñoom dañoo am arme dafa ànd ak way yi pecc mi neex na fii ne tey ji gisoo du seeg mu jigi bu ne wër bu ne der sax ñu ne ko xam nga la jaaduwul war naa wan a way olofam ndikku war a way olofam Pape Ndiaye mee na moom way seen way wa séeréer bi tamit bu ñëwee wayam am déet mais duñ ko def amala la kenn fii ne léegi séeréer bi dafa ñëw changé lépp moo tax mbappat yi kañ yi amatul moo tax am wax naa la bayal amatul boo ko defee léegi foog nga ami alkaati am lu mat 100 policiers ñu teg seen lacrymogène ak seen i fotal teg di xaar mbappat mi ba fanaan ba bët set loolu bu ñu demee ba alkaat lu foog ree rek suñu demee ba bala nga ko am ay alkaati wër la kon kay bàyyi koo gën man de ku ma ko woon lànk ma laay def fi mu ne nii Cheikh Birahim bu ko dégg bu ko ci àddina ñaanuma ko yàlla sax dëgg la père ñu ñëw léegi nag ci révélation yi xale yi nga xamante ni tey jàpp nañ ni ñooy ëllëgu làmb ji te ñoom it ñu ngi jóg jëm ci kaw tey mun naa la citeel ñett xale yoo xamante ne ku ci nekk lan la Ass Birahim Ndiaye gis ci moom mu njëkkee ko ku mel ni Franc mi bëre Forza barki démb daan ko ëllëgu Franc nan nga ko gisee ci làmb waa ëllëg moom nañ ko bàyyi ak borom bi rek parce que borom bi moom xaybu la kumpa la borom bi yàlla rek ko xam parce que sport dafa yaatu dafa gudd waaye dafa gàtt mooy ndog da cee gaaw yàlla na yàlla musal leen ci ndog nag yàlla na musal leen ci ndog mën ngaa dem entraînement rek am genou gaañu fa genou wala nga am fa rein wala nga am fa cheville yooyu yëpp mën na laa def te yooyu yëpp ay ndog la am na fi talent yu bëri yoo xam ne bon départ la ñu amoon anamu tey déggati nga leen pourtant nga lu leen gaañ ay entraînement lañ dem rek gaañu genou wala gaañu am rodd wala nangam daal leen moo tax ndog yàlla na yàlla musal athlète buy yëngut yàlla na yàlla musal la ci ndog waaw parce que ndog moom dafay freiner nit bu leen yàlla musalee ci ndog ak yooyu man Franc yàgg naa xool bi ma gisee mu bëree ci ma gis ni muy demee ci mbappat moom nag ni mu def moo yoon dafa nekk xale yàlla may ko kattan mu te dépanné ci mbappat yi
di daan di jëli trophée di daan di jëli ba dugg ci arène bi moo tax fi mu ne nii pour daan ko ko ci bëgg a daan di nga teel a jóg waaw maa la wax lii bu làmb ji mbër yi nangoo bëri moom dina mës a téye couronne bi nii man ci sama yaakaar laa la wax waaw maa la wax lii parce que am na kattan gi am na décision bëri bi te waneegul ragal parce que combat yu mu fi bëri fu laak fayda la ñëw imposé ba daan ko waaye dara mais dañ mënuñu ko duma yow dama ne ponkal dama la bëgg a leewar foofu dama ne ponkal mu ànd ak dooleem fitam neexuta duma di xëseet li ma la wax ponkal moo dal la yow bu dee sut bu ngeen taxawee ci balance moo la wat bu ngeen taxawee sutoo ko te moo la gën a féete ndaw kooku noo koy duma loo mën a xeex bu la nee téll nga ne ko téll bennam rek jeexal na la benn kuwam rek man ba muy bëre Tyson de laal fàllu mu ngi may dégg maa ngi koy nuyu de passage wax naa ko ne Tyson de moom laa bëre bi ma gis ci moom ak xeex bi ma gis ci moom gisuma ko ci kii Franc waaye Franc day mbër mu ndaw day xale te am doole te am na fit neexul daan de waaw bu ko yàlla musalee daal ci ndog na ci ñuy téye ji làmb ji la moom ak booy rëg-rëg moomu rëg-rëg da nga ko fàttee tudd waaw ma ngoog ak Serigne Ndiaye waaw ñee dañ leen a jiitu rek waaw ñoom caacee dañ leen a jëkk a bëri nii rek mais ñooñ génération boobu la benn la parce que bërki dem rek boo gisee rëg-rëg ni mu bëree ni Sa Thiès ni mu bëreeg moom nga xam ne Sa Thiès mi moom it lu Balla Gaye man war naa du mën xëy na yaakaaru moom mu am arñe bi Balla Gaye ñëw parce que Balla Gaye da koo gën a mbapat Balla Gaye da koo gën a mbapat waaye tamit fu lu Balla Gaye am ci làmb mën nag lekk lu ko wala mu am lu ni tollu waaw moom it ci la bokk de bu sàmmee boppam góorgóorlu moom it da bokk na ci Serigne Ndiaye moomu ci la bokk dégg nga Franc moomu ci la bokk rëg-rëg ci la bokk waaw gis naa beneen mbër tam boo xam ne maa ngi koy sitaan muy bëre mooy kii Sagna Doudou Sagna la xaw ma waaw Doudou Sané waaw mais su ma ko doon yedd di waxtaan ak moom ci mbër ak morom ma dama koy wax mu góorgóorlu jàng arñ am xaw a am arñe tuuti quoi dafa xaw lewet ci arène maanaam mbërim ci arène dafa lewet waaw dafa lewet maanaam wextaan wi arène war a am gisuma ko waaw mais bëri mbapat ni mu ci yàggee maru ci ko tële war day am manin borom doole la te am na manin waaw mais mbapat lii mbapat nag darul arène mbapat ak arène dañoo bokkul nag jiili waaw sore na lool nit mën naa mën mbapat te du mën arène waaw man wala nga mën arène te doo mën mbapat te lépp bëri la waaw bëri bu ànd ak dóor ak bëri samani du benn de waaw mais boo mënee ñaar yëpp nag ci la dàqe am na léeg-léeg gis mbër moo xam ne day mbëru mbapat la mbëru arène la daf ci am comme genre Modou Lo yi ni mu mënee mbapat noonu la mënee arène waaw Balla Gaye mii noonu waaw daf ci am ñu ko mën am ñoo xam ne ay mbëri arène mais du ñu mbëri mbapat waaw loolu nag mu ngi ci mais ñooñu ma la wax daal ak am na yeneen booy yoo xam ne miinu ma leen xaw ma leen mais dama leen gis ci télé bi nii rek waaye tamit ñooñu nañu góorgóorlu rek jox làmb ak xam waaye li ba jili naa la wax li nga xam ne li gën a téye mbër nga xam ne mbër mën naa dem ba ci njobaxtal ñëpp defe ne àgg na fekk àggul dañoo mën a war mbër fekk amagul succès amagul tàccu dégg nga nit sax laa lay wax amagul tàcc amagul ndombo tànk mbër doo xëccagul kab bi indi foor bër bii daw gàkkat melagul neen lu mu la woon du jikkoom mbër yi ci bari leen di tardé dañoo mën a war te dafa am beneen loo xam ne lii lu am solo la ci doomu aadama ñu war ko jiital teg ko ci seen kanam nga muy seen gàllaaj numéro 1 xam nga mooy lan am ngërëmal waajur gannaaw bu la yàlla joxee nga am say waajur kontaan ci yow na nga fexe ba nekk bul bokk ci booy yi di wor waaw loolu daal mais xale yooyu nga wax noonu xale ñu ngi avenir làmb ci seen loxo lay mujj de ma ñëw ci ñaari ci yeneen génération bi am na ñu gën a ndaw ñooñ mu cité ci ku mel ni Thiatou Daouda Fall xale bu mel ni Anaconda xale bu mel ni Youssou Ndour benn bu école de lutte Balla Gaye ak ku mel ni Ndiaye Tine ñooñu xale yooyu boo leen doon wax waaw li may jëkk a wax ci moom dafa am ku ma fàtte xale day fattu Tapha Tine bu leen ko bàyyi ginnaaw xale la comme ñoom te gars yi bu ñu nangoo bëre moom xale yi am nañu morceau bu rëy bu nekk seen kanam waaw kooku jële ko ci làmb ji yombul de waaw parce que léegi taay bi bantuwarkaal te gëm na boppam fi mu ne
xam na ne couronne bi war naa mën a téye ci loxoom kooku xelay fàttu rek waaye kooku tamit kooku war nga ko sóoraale bàyyi ko xel bu baax a baax rakk ji nag ne ko rendement xam nga nu mu mel ni Balla Gaye ak rakk ji gis nga Balla Gaye Sa Thiès Balla Gaye bis mu nee nii rek Sa Thiès toog na waaw waaye ñaari ñu bokk ndeeg ñaari kuy du ñu bokk mbalka bokk ndey ak baay umandoo làmb bariwul lu muy am bokk ndey ak baay ba pare umandoo làmb ñoom ñëpp tojandoo làmb bariwul lu muy am saa yu kenn ki fële buy jeexal kenn ki fël la loolu moo mas di am man de loolu laa mas di fekkete loolu bari na lu muy am moo tax ma ne Ndiaye Tine mu ngi ci gannaaw Tapha Tine di romb di raam di daan di ñëw bis bu Tapha Tine nee nii rek mu feeñ waaw mais ñoom ñaar feeñandoo yàlla de moo xam mais nag bariwul lu muy am ci làmb daal waaw te loolu fekke naa ci lu bari waaw Caatu Daawda Fall gis naa ko seetaan ko mu bëri mais dafa am benn rectification bu ma gis ci moom boo xam ne bii bu ko defee waaw parce que bëri dafa ci am loo xam ne lii entraîneur bi moo la koy rectifier mais entraîneur bi bu la dàqu la bëri mënta bëri jaarul ci bëri nu mu lay rectifier parce que damay gis ne day tëppee ko men benn tànk bi bu koy léewtoo om bi daf koy def nii dafay dévier wu nii waaw bii day dem mais tànk da nga sa tànk ñaar tànk dafa war a jublu ci waa ji mais benn warul jublu gauche bii jublu droite te day favoriser xeex de trop xeexkat la waaw day favoriser xeex de trop ci bëri waaye newuñu xeex rek xeex day ànd ak bëri bu bëri jotee bëreel mais bu xeex jotee xeexal waaw mais moom it ci booy yaakaar yi la waaw gis naa ko ma ne booy bi tamit bu góorgóorloo parce que papaam moo mag carrière waaye génération bi topp ci ñoom la parce que papaam it noonu la meloon wex xaat mën a xeex daanaan doon na fi mbër yu bëri ñu daanu waaw ñu ñëw ci xale bi nga xamante ni tey ci mën naa ni ci say poulain la bokk nekk sa écrit Anaconda moom it noo ko gisee xale bi. waaw Anaconda bi muy nekk xale bu ndaw nii laa koy wax papaam ñuy julandoo ci jàkka ji ma ne ko Ahmed de su góorgóorloo dégg sa ndigal te am yem ci say loxo te am ñaanu waajuram da nga ko déggi lu mot loo lekk ci làmb dina ko lekk parce que dafa teel a duye ci bëri quoi ba ñu nekkee école da daan xale yi ay mag ay jël yoo xam ne da ngay waaru sax yaa ngi dégg waaye xale yi dañoo gaaw a soppiku soppiku kooku nag mooy freiner seen carrière parce que as mi ko yor dinaa ko waxaale ci rajo bi ngeen dégg as fii la toog ma ne ko xale bi bu mu amati combat te xaw ma ñaata lañ ko fay wala kan lay bëreel na nga ñëw wax ma xam ki muy bëreel ndax moroomam la parce que xale la day raam di àggagul fenn mu ngi bëree muy neex waaye da ngeen ko boole ak moroomam kon loolu leer na beneen bi ma ne ma fa as bul bëri cachet bi lu mu amati naa xam ñaata la avance tamit bu ko teg ci loxoom nañu ànd ba ci baayam yaayam toog baayam toog amet toog mi nga xam ne mooy bëri bi mooy bëri muy Anaconda nga teg ko ma ne ko diw mi nangam lay bëri nangam lañ ko fay avance baa ngi nii su bëree ba pare nag su deful benn faute dese na fa nangam man nag manager bi di laa ci am nga jël sa la nga ci am la ci des waaye du ma bëri yor xale di ko engagé mu nekk sama gën keppaar ba pare buy bëri xaw ma ñaata lañ ko fay xaw ma ku muy bëreel xaw ma kañ la am combat xaw ma ci xam daal nii laa koy déggee comme yéen loolu moom day arrêté waaw Zal ngi toog Zal ana Zal maa ngi Zal ngi toog wax naa ko ma ne ko loolu moom day arrêté parce que man mi nga yor da nga may mën a déggal mënoo maa déggal ma bàyyi la nga wuti feneen parce que li ma jafe jili moo jafe ñëpp li ma jafe ah très bien li ma xam moo jafe am combat yomb na ah am dama lay laaj waaw nga wut am combat yomb na ah doon champion nag kon ni ma jafee rek noonu la jafee yow noonu la jafe pro noonu la jafe ñëpp yàlla champion yàllaa koy def ci nit du ko te bëgg ko doon rek doon ko déedéet yàllaa koy def ci nit muy benn ñaareel ba am combat it yombul kon tey ki la yor da nga koy déggal déggali ma la day ñëw fii ñu toog di waxtaan ma di ko teg ci yoon di ko teel parce que li ko bàyyam yéene rek laa ko yéene li ma yéene sama doom yi daal soo am combat Zal mii lu nekk la ci daj di ci sonn jël àllam di ci def di ci ñaqam da def déggali ba kon am na ci waaw bala ngay am sa combat di tagg ñeneen di gërëm ñeneen ak yooyu ñun yërëm sax intéressé wuñu waaye la may def nii li ma nga xam ne moom lay dundi xale bi ku ci am combat damay ñëw ne ma temps lañ ma fay temps lañ ko fay ma jël ñu jël avance bi ànd dem ba ci sa baay ñu teg ko ci sa loxo papa boo sa baay nekkuñ sax parce que nongolo bi mu fi amee combat noonu lañ def maa ko waxaaleel combat ak Mbaye Yékini mu ngi may dégg xëy na mu seetaan site bi yaa ngi dégg
mbaytin mbay bu bañ toogee man ak moom ak Zal mi dañoo dem ba ci yaayam a ngi toog ma yëkkati xaalis bi ma ne ko diw di nangam lañ ko fay avance baa ngi nii su bëree ba pare am na ni man nag 10% yi ma ci wax may naa la ko ci la yaay ji ne ma loolu day musulaam guleet waaye xaalis bu toll nii mosu fee dugg dem te du ma ko def daal yëkkat 10 000 francs ne ma lii rek maa la ko may ma bëgg a bañ sax laa def ñoom Zal ngi ne ma dee ma père comme ma ñu naa comme moo la ko may jël am nga ci droit ma ne ko 10% yi ma ko bàyyil moo puli waaw loolu nag bu ma ko mën taam ci xale bi déggalu ma Anaconda daal li ma leen di wax di moom xale boo am sens ci làmb de ci li ma yaakaar si kaw nag mu am wut teel a am kilifa déggal ma nee naa ko booy génn sa kër tàggul sa yaay sa papa ñu ñaanal la loolu moo lay aar ba nga dellu siwaat loo am sa àddina waxtaanal sa papa waxtaanal sa yaay duñ la teg ci yoru bon waaye bu dee ci wàllu làmb ñëwal ci man ñu waxtaan ci waaw su ko mënee def ñu ko naan su ko deful ma yeewi ko bàyyi ko mu dem beneen écrit. macha allah Père Birahim waxtaan bi am na solo lool xam naa ne li ñu bëgg a waxtaanee yëpp mënuñu ko waxtaanee mais ndax yow moom kuy waxtaanee ak yow ci làmb doo doyal ndax ñu ci bari ci làmb dañ lay namm rawatina maa Abdou borom Séné Pavage mi ne France. danaan ma damay namm sa waxtaan yaa ak Père Birahim Ndiaye. loolu ñëpp ko rafetlu waaw. may nuyu bu baax di gërëm ku mel ni sama papa Fallou Diop. borom ceeb bu dijj bi. waaw ceeb bu dijj moom Michel. waaw waaw bis ak Michel. Mbodj waaw Mbodj ku baax. yooyu yaama leen kiyal ci xaw ma musuma leen gis mais. Père Fallou ma mos naa ko gis. mais ñooñu yow yaa tax ma xam ne. ak Michel ceeb bi nag ceeb bu Michel la Fall dama ko bëgg a wéere waaye Michel la ko moom. waaw xarit suñu xarit la foofu day ñëw ci kër Fallou. nit ku baax moom it vraiment ku simple. koo xam ne kii daal nit ku yaatu la. xam nga mën nga am nit ku baax. te doo bëgg kenn di ko jege. waaye mën ngaa bëgg nit ku baax ba pare am say nit di ko xëcc. parce que nit ki lay këccal mbooloo. mooy sa nit waaye ki lay dàqal mbooloo du sa nit. muy jabar muy xarit nag. waaw. waaw. waaw di nuyu Issa Diène. Amérique ndeysaan moom it ku baax. ndeysaan teraanga yëpp moo ma koy indil. télé bi ndeysaan moo ma indil télé bi. moom lu baax lu mu bëgg lu ma seeg yéene barki démb rek la ne ma bu ma jëndul xarit dinaa yónnee jógu buum gi de yónnee ma xaalis bari Issa maa ngi koy nuyu di ko ziar ak ñoom Bijal sama jarbaay no États-Unis ñoom Pape Morlo xale yooyu yëpp ak ñoom Basuka waaw mu nga foofu damay woo tout le temps ñuy waxtaan quoi ndeysaan dama ñun père mënuñu laa fay dañ daan jóge suñu kër 5 heures du matin bala ñoo ñëw fekk julli nga ba toog di ñu xaar ànd ak ñun géej waaw waaye àddina sooy de defal lu baax rek yàlla lay fay waaw fi ma jaar nii mbëri ci làmb ji am nañ ci bari ñoo xam ne tey jii yàlla ma yàlla fay sama xol ak sama yéene ci ñoom rek waaw di kontaan ci yow lool nag di ñaan suite bii nga jiite tamit yàlla na ci yàlla defal ndam yàlla na ci yàlla defal ndam yàlla na ci yàlla defal ndam parce que xale bu baax nga xale bu yaru nga xale bu teg mag su ma nee composé gone daa fekk ma gone nga yaru waaw mosoo toog sama di ngay saaga wala ngay wax lu ñaaw wala ngay wax mosuma ko gis kon nag maa ngi lay taadal yow moom lu may bañal ke ñëpp ci affaire wax ci kii loo ci am ci si ñëw ba feeg yàlla man ba kenn de laa wax soo tamit ñëw ñu toog lu ma ci xam naa la wax la ma xamul ne xaw ma waaw. maa ngi koy jaajëfal bu baax Père Birahim Ndiaye sama papa di ko ñaanal gudd fan lool ak wér yàlla wéral ko bu baax may ko jàmm may ko njaboot gi yëpp mbokk yi di leen jaajëfal bu baax di leen jox dig daja ba ëllëg incha allah ci beneen xew-xew làmb jërë ngeen jëf.